صاحبين وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين وإلى أرواح جميعا صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى روح شيخنا شيخ أحمد بن خالد الرسول وإلى روح ما أنت وإلى أرواح جميع العلماء العاملين ومشايخنا في دين رحمة الله عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وجميع تعلقاتنا وإلى أرواح صاحب الخيرات والحسنات وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر سلطان المسلمين وانصر علماءنا ووزراءنا وعساكرنا إلى يوم الدين واكرم الصحة والسلام والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والقرآن والغساة والمرضى والمسافرين والمقيمين الحاضرين والغائبين في بريك وبحرك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sagan ndaw ñi bañ jagi xol dina matal mag ñi ci teeg lu leen di jagal ku ñëw fi daaram ji loo tarda sa xol dina yëkk sëriñ bi xam ne ngor ak pas-pas la yor di jubal mu baaxe wannu la ne loo xam ne ëpp na sax suñ yitte waaye ngoram lay ande moo ko waral andi lu gën gi le sëñ Xaadim mu baax mi taya caan mu jootaw xam-xam nekk jugam bariwul muy ab sëriñ bu matal waaram te kenn yëpp ko laa biir gi ak way gi ak item ji siiw na gamal ku xam cëram na talib yaaram bu sell te set di nun daña xam di yar tey jàngale ka jubal xatul ndigal booyalul mu killa maam ya bayoon ca yoon wa rekk la aw roy baay ba ci ñëwanal rakam yi yëpp la boon faruutu baay ba ci ñoom mat saka ab taxawaay gaaw leen ba ñëpp matal seen jàng moo ci taxaw ba mata bàyyiwu leen ku jug mu gingi ko ba maw yoon mu naa ko dawal lum sos mu tàbbi ca lum yëngal mu feeñ ca bu wér lii doy na seere ci nun ak fépp fum kaamal sañ si di seere na ay yoon fim ko tol ci xol te loolu kan moo ko liggéey Mbàkke ndam yi ndawul say rakk njooy ñu sëriñ As ndaxte gis nanu la ngay moom ci lépp te yor seen mbur di leen jubalal say rakk njooy ñu sëriñ As ndaxte gis nanu la ngay moom ci lépp te yor seen mbir di leen jubalal ak mbaax lu siiw siiw ta bokkam yépp maandu cakat du tag mbokk yalay séere la sax na nga jël te bokk yeeg dëkk yeeg ñoom ñépp séere ci Sëñ Xaadim doyum ba du xeebal kenn ñépp la tal lewen woyof dogu am xam-xam te xer tabe yiw am war ma sell ta doyloo Bamba mbar ma ko fal sunu xol yi sedd na lool tey ji ci ñëw gi nga ñëw sagal nga gox bépp moo tax mbégte fépp lawal te lii nga def bu la neexoon rek nga yable toto du tee mu rëy lool ci nun ngir xam say teexdal wala fi neeñu ku lay digreel te yakul añ daa bañ ku mer mbaamu lamboo xarta man gaamul wala fi neeñu ku lay digreel te yakul añ daa bañ ku mer mbaamu lamboo xarta man gaamul yow nag danga tañu añ boo xam ne ñëpp ci añ nga taali reer xat ga gilli mbég mi neex ta jotal ci turu daayira bi ma xaalixul niiraan ñooy boole cant ki ñaan jébbal la Mbàkke fabal ci turu daayira bi xidmatul xadim
ñooy boole cant ak siyaar jëbbal la Mbàkke fabal ci turu daayira bi xidmatul xadim ñooy boole sant ak ñaan jëbbal la Mbàkke fabal seeral na yir pas-pasub sëñ Sidi ak taxawa yam fii ci gox bi mu mat jawrin ta koy rafetal ne yàlla dolli ko kattan faw bam matale yéenem ci yow itam sa yéene yal na nga matal nu sax di roote ci ginnaawam ta koy dëgëral balaq ay ngaramam faw te sax ci ndigal sallallahu ala xayril wara wala alin wa saabin ka sa Seex Bamba mbar ma mu fal sallallahu ala xayril wara wala alin wa saabin ka sa Seex Bamba mbar ma mu fal سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di ziare suñu kilifa gi Sëriñ Xaadim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér bi barakati Xaadim Rasulullah ay sëriñ bi dañuy ubbil waa daaira xidmatul xadim nga xamee ni ñiy toog ñëpp ñu ci ëpp ci daara ji lañ dale baa tey yàlla dogal ñu ci bëri nag ñu ngi ci seen néegu sëy di sëy am na ci ñooñu it ña nga fay góorgóorlu am fay tutànk na ci goxo sax am ne ab taawam mën nañ ko tuddee kon bu ñu weññi ko waatee ku ci nekk jóge fa ngay sëy ñi ngeer ñu Tuubaa Mbella ak dëkk yi ñu wër yëpp ak soxna Fari ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi soxna Awa ñoom ñëpp ñu àndandoo ngir xool lu taaral bis bi lu ko jëmal ñu ciy sonn di ci dox boo ñëwee dañ la koy seedeel bu baax nga ñaanal leen mu mel ni dafa am loo xam ne dañ ko tàmmoo def di ko baaxoo def di ñaan nga ñaanal leen ñu yàgg koo def lool muy di la siyaar si ngay ñëw di leen nemm ko si ñu lay siyaare loolu nag buñ ko defee mel na ni man lañ ko defal ndax ñëw gi nga ñëw dafa kawe lool ci ñun ku ne xam na ni yaa ngi ci yitte yu bëree bari barki dem rek nga jóge voyage suba yaa ngi war a dellu ci ay yeneen i jàng mu taxoon ren sax mu bëggoon programme bi ñu del koo jeexal ndax sëriñ bi yenn coono yi nag wax dëgg yàlla du teraanga te buñ sañoon doo sonn benn coono lépp ay taw feex lay doon ci yow kon Mbàkke ñi ngi jégglu coono yi ak déplacement bi waaye ñu lay ubbil waa xidmatul xadim rek ñu jox le seenub siyaar di sàkku nga dolli leen ñaanal waaye wala ñoo joxe kàddu gi dañuy jox jëwriñ Sëñ Axma mu wax ci turu góor yàlla yi buñ paree ñu jox soxna Awa wala soxna Fari ku ci mën a yëkkati rek ñu jox leen ñu yëkkati ci turu soxna yi ak waa daayira bi ñëpp waaye daal ma lay seedeel ne la sant naa leen ñoom ñëpp sëñ Fallou mii ci daara ji la nekkoon ba yàlla dogal mu dellu Touba waaye ba na ngeen ni ginnaaw warul liggéey bi fàttewut it fii mu jóge woon waaw démb la ñëw waaye bi muy ñëw lim sonn teewu dafa dajale xale yi ñu nekkaat ci répétition ba ñun nag loolu rek la ñuy sant ndax yéen bu leen seen waajur yi yëkkati andi leen ci daara ji ñun du ab xaalis la ñuy séntu ci dongo bu ñëw ci ñun résultat bi ñuy séntu ci dongo bi gën a kawe te gën ñoo neex mooy nga dellu sa waajur gis ci yow ab yar gis ci yow ak taalibe gis ci yow ak yokku ci yoonu sëriñ loolu rek mooy suñu yitte ci daara ji soxlawuñu leneen lu lool buñ ko gisee rek suñu xol sedd na kon suñu Fallou ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi waaye di ko sant waa daayira bi ñëpp bàyyiwuñ kenn xam naa bu ñu jëlaatee kàddu dinañ gën a yaatal cant gi waaye daal xam leen ni ñu ngi leen sant bu baax bu ko defee ngeen yëkkati seen siyaar rek jox ko sëñ bi su ngeen paree ñu jox sëñ Axma mu yëkkati kàddu soxna Awa wala soxna Fari yëkkati kàddu bu ngeen paree sëriñ bi ñaanal leen ñu ñaan fekkee waat ko ay déwéni déwén rek bi barakat Xaadimu Rasuulillah
bisimilah seen soxna Fari man ngeen a joxe addi yi te ñu jox si ñax moo yëkkati kàddu incha allah. bisimilah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital si nuyoo beeg ziyaara bi Serigne Khadim Mbacké Astarko muy kilifa jotaay bi di ko ñaanal mu yàgg fi ba li mu naa la liggéeyal maam gi tëdd ji maam Cheikh Anta mu am si lu kawe njortam di ko ñaanal ñëpp rek di ziyaarewaat ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si ñoom di wax si turu daayira bi rek daayira Xidmatul Xadim Mbacké ñi ngi sàkku nga ñaanal tu tànk yi ndax seen yéene lépp mooy liggéey sëriñ bi bëgg gi ak yitte yëpp bëgg sëriñ bi la ñi ngi sàkku nga ñaanal leen di yeesalaat sunu ziar ci sa kanam di yeesalaat sunu ziar ci sa kanam te yàgg koo fekkee ba lun fi naan mu jàppandal barke kasan ci jàppandal yaaram nga ci bii jamono Serigne Astarko Serigne Khadim Mbacké yow teewaay bi nga teew fii dafa réew ñun torop moo tax bis bi ñun ñëpp dañ koy waaj lu mën ak lu mënut ku feebar ak ku feebarul yëpp doo ko gis ndax yéene ji nga xam nañ ko si bis bi ñun waa daayira bi yëpp ak waa dëkk bi yëpp kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la masawu coono wi ndax kenn ku ne xam na ni kilifa jóge ba Mbuur dikk ba fii ak yoon wala xarit yi metti na waaye ñu ngi la koy masawu di sàkku rek ñi nga xëy ni teew nañ fi kenn ku nekk da nga séqee sa tànk ñëw ba ni ngi àggaatee sa kër lépp nekk ay tuyaaba yow yaay lépp yi dëkk bi ndax doomu dëkk bi nga di la sant rek xam ni sëtub suñ gaawaan nga bu la neexoon nit mën ngaa yebal suñu Astarko te teewut bu diggee nii ñu la teeroo nii noonu lañ koy teeroo wala suñu siyax la waaye dangaa yëkkati lépp dikk ak sa jëmmi bopp kon Mbacké ñu ngi lay sant si sa barke maam moom mi nga xam ni gëmum dogal te aw ndigal fugraasi moom noonu la defoon bëgg am ndimbal kon maam Cheikh Anta mi nga xam ne mooy sa maam ñu ngi koy sàkku taxawaay bi yàlla na gën a yàgg ginnaaw moom loolu rek mooy yittee muy dëkk bi kon Mbacké ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax waa daayira bi yëpp am nañ mbégte ak kontaan di sant waa tund bi ñi nga xam ne fekk si na moom ci bis bi ndax bis bi moom ñëpp ñu ngi fi waa Touba Mbédé waa Touba Bosorel ak ñi ñu wër ñëpp ñu ngi fi ku lim da ngay juum di sant waa Maxaadiful Niiraan ñoom it démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ànd ak ñun bis bi nekk suñuy référence nag ñun ñoom la ñuy roy ñu ànd ak ñun bis bi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Mbacké di sàkku rek nga ñaanal moom ñun ñëpp kenn ku nekk li nga bëgg yaa ko xam yàlla la suñu borom defal loolu ci barkeeb Serigne Touba Khadim Rasoul di tuubi jégalu bu baax kàddu yi yëkkati sa kanam bu fi Serigne Sidi mi rek teewoon lottu nañ si wax fi kàddu sa kamtuma ak yow bi li nga kawee ak ni nga nekkee kilifa ñu yëkkati kàddu ñu koy tuub bu baax a baax a baax Mbacké di wàcce foofu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jégalu bu baax a baax kàddu jiital ci nuyoo beeg siyaar bi kilifa ak jotaay bi Serigne Khadim Mbacké di ñaan suñ borom may ko fan wu gudd ak wér may ko kàttan ba mu eggale am naalam te mu ànd ko ñun taalibe yi ñaan barke maam Cheikh Anta di ñaanal waa daayira Xidmatul Xadim bu baax a baax a baax di wax ne ay ndaw lañ ay jigéen lañ ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu egg ndax commencement yomb na waaye yàlla nañ suñ borom defal ak egg ndax sëñ Sidi Mbacké amuñu fayam parce que boo xool lépp luñ daan jëggaani rek am nañ ko ba mu doy kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal di wax ne waa daayira Xidmatul Xadim moom lii rek moo leen tax a jóg ànd liggéey di ñaan suñ borom mu eggale ñu di sant bu baax a baax sama jëwri soxna Fari ndax liggéey bi metti na loolu dëgër na waaye heure soo lambee dañ leen di daj ñuy wax ne ñi ngi avancé bu baax a baax ci liggéey bi ndax boo xoolee liggéey bi gën naa yomb torop suñuy coono gën naa wàññiku bu baax a baax ñun jëwriñ ñooñ nag ñu ngi koy sante waa dëkk bi di ko sant suñu boroomu jigéen ñi
ndax amul guddi amul na bëccëg heure soo wootee ñëpp dinañ ñëw liggéey la li nga soxla te du am benn jafe-jafe ñi ngi ñaan suñu boroom mu yokk leen xolub muñ bañ mën a liggéey ndax xol mooy liggéey xol mooy yéene lépp li nga xamante ne sax xol may na la ko boo ko defee dañ ci am ngërëmul sëñ bi te yaakaar naa de lépp li ñuy liggéey mu néew mu bari danañ ci am ngërëmul sëñ bi ndax fulla lañ koy jëfe ak fayda ak yëg di yeesalaat bu baax a baax rek sëñ Sidi Mbacke ni ma la ko waxee woon ndax ñun yokk nañu ñun ñëpp fit yokk ñun ñëpp jom man bañ naa ko ba léegi nee naa leen bu may jël engagement moom day rëy ndax sëñ Sidi mooy sama sëriñ ndax ba heure boo yëkkatee nga ne rëy na mu ne dina baax mu ne ko man de tiit naa mu ne dina baax te wallahi day mujj dikk ni ma soxnaa waaw mbir ma nu mu demee man de tiitoon naa léegi nag foofu laay royee ba lu may defati fi ne moom lu ndaw moom duutuma ko naal moom ba ay engagement yu rëy laay jël waaw ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di sant jëwri soxna sëñ Ahma ndax mi ngi jàppale gone yi bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci kàddu yi daal ak guddal bi soxna Fëri maa ngi lay sant bu baax mais Seynabou Cissé yow tamit ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ndax mag nga te heure buñ jugee nga jug gone yi nag maa ngi leen sant bu baax maa ngi leen di jiital topp seen kanam lépp lu ma leen wax loolu ngeen di def xàmmewu leen maa ngi nii ak nekkuma fi su ma nee soxna Fëri jóg leen mu jóg ñu ne jóg jigéen ñi nga xamante ne ñooñu féete mag amul kenn ku ci koy daje ba ne ko defal naa ngu ma déer ci liggéeyu tay bi rek laa ko xam liggéeyu tay bi gaaw na sell na macha allah maa ngi leen di ñaanal suñu borom may leen ba kenn ku ne sax njaboot des ci daayira xidmati bi xadim bi ñi nekk ci daara bi suñu borom defal leen ñu mokkal alxuraan ku mokkul alxuraan tamit yàlla na nga am loo yóbbaal ndax alxuraan moom li ma koy waxee rek jëfi suñu borom la yéene ko nit taxut mu aman ko suñ borom mooy seet dënd ba ko neex mu def si alxuraan kon képp ku suñ borom defal alxuraan si daara ji sante ko ko képp kum ko defalu tamit sante ko ko ndax amee nga fi ab yar amee nga fi loo xamante ni di nga ko mën a siggee ki say nawle kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi di leen siyaare baax a baax jëriñ Baye Mbaye Diop ñu ngi lay siyaare baax a baax mu doon ku ma naw ku ma respecté ndax ku ma jox cër la or su ma gisee day wàcce boppam di waxtaan ak man bu baax a baax maa ngi koy siyaar di siyaar yi ñëpp. dëbb kàttan gën a fekk saw fan guddal ko lool bi barakati Xaadim Rasulullah sant nañ la bu baax di la sant ci kanam sëriñ bi nga xamee ne it léppam nga waaye moom it lépp la ci yow ñu ngi lay sant bu baax sa taxawaay daal daayira bi gis nañ ko dëkk bi gis nañ ko yàlla mi tax nga di ko def ak dëkk bi yàlla la suñ borom taxawal boppam bi barakati Xaadim Rasulullah lool rek moo taxoon dama ko fàtte woon ma ne naa jëlaat kàddu ngir yëkkati ko ndax ëpp naa fàtte jërëjëf Cissé bu ko defee sëñ bi nga ñaanal leen bu baax ñaax leen bu ko defee ñu mën a waa njabootu Baye Cheikh Gueye Baye Gora Gueye it mi ngi fi moom it ñu doon ko fàttali ko ci bés bi mu nekk nit koo xamee ni it yàlla daa dogal dañoo seq lu bari ndax nit boo bokk ak moom néeg di tëddandoog moom ak yeewandoom xam nga ci moom lu bari am na lu bari it lu ngeen seq kon baax na it bu fi jógee mu def ay at ñu fàttaliku ko ñaanal ko di sàkku yéen waa daayira bi ak mbooloo mi fi nekk yéen ñëpp bu sëriñ bi joxee dog ñu jàng ko ñaanal ko ci waaye ñaanal ci mbooleem ko fi nekkoon te jóge fi boo ko defee ñu mën a yeewi waa daayira Xidmatul Xadim ñu dellu ci yitte yi ñu mën a wéyal jotaay bi incha allah rabbi kon sang bi man ngaa joxe ay dog rek buñ paree maam Cheikh Gueye mi ngi fi am na benn nataal boo xam ne dañ koo fàgg woon ngir ñu mën koo fàttali ko waate jëmm jooju ndax it daa am solo ci liggéey bi ndax ma daan wax ne ma sëriñ bi góorgóorlu te nga muñ te nga xamee ne gaawaan jidda gii kat ku fi nekk faw da ngay muñ te lii nga nekk day lu baax kon góorgóorlu nga sax ci nit ku la daan wax loolu nag ngay liggéey di liggéey ba daanaka lu mat fukki at ndax yaakaar naa ñu ngi ci suñ juróom-ñeenti at loolee it gis nañ ni delluwuñ ci ginnaaw benn yoon gis nañu saa suñ xëyee yàlla mi ngi ñu ciy taw féexal kon jëmm jooju bu ñu wonee ginnaaw it baax nañu weññi ko waat fàttaliku ko baax a baax ñaanal ko waaye ñaanal mbokk yi fi nekkoon yëpp te jóge fi bisimilah mën ngeen a teewloo.
salaatu ala nabi fàttali ko ci mbaay góor gi ak ñoom fekk ba sax ñëpp ko fekk bu ko defee sëriñ bi nee na ginnaaw bu ngeen musloo ci saytaane ngeen jàng fatiha bu sell jàng fukki qul huwallahu ahad ak juróom bu ngeen pare ngeen teg ci salaatu ala nabi gu ngeen man ngeen ñaan suñu borom jotale ko ci yool bi moom Baye Gora Gueye ak mbooleem jullit ñi nga xamee ne jiitu ji nañ ñëpp ak ñi war a ñëw ak ñi ciy tege ñëpp rek suñu borom jot leen ci yoon bi yàlla mën na ko bisimilah. di sant bu baax sëñ Sidi di xam ne cër bi rëy na lool fi moom day xam ne daal sant munta faate sant xanaa kay di ñaan yàlla ak yonte Serigne Touba lépp lim yéene ci lu baax di ko jëf yàlla na ci dajeeg tawfeex fi Serigne bi ci yàlla yàggal fi Serigne Xaadim Mbakke ci gannaawam ci suñ kanam ñuy yàgg jëfe ndigalam di bàyyi ay tereem ba li ñëpp li sëñ Sidi yéene ci dëkk bi suñ borom may ni kartan guñ ko defee ci kartanam ak yërmandeem barke Cheikhul Khadim sëñ maam Cheikh Gueye daal nee na mi ngi sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul tug yamul ndax jëf yi dafa rëy lool ci moom ndax ba mu ko waxee ne ko mi ngi koy rendre hommage Baye Gora ku ne xam na taxawaay bi mu taxawoon ci sëñ bi ndax lu ci bari ñun fekke nañ ko da ko daan wax li comme li sëñ Sidi wax rek Mbàkke muñal dana metti lool nag waaye muñal ca xam ne lu baax yombul kàddoom yooyu moom la ko doon seerewaat fii lii firnde la waaye nag jëf ju baax moom boo ko tàmbalee sun borom dalay fay rek lii mënutoon a ñàkk kon nag sëriñ bi yàlla na la sun borom fay ngeen gi pay ci darajaam ak yërmande barke Seexul Xadim lépp li nga yéene jëf ci lu baax daal yàlla na ci daje tawfeex sëriñ bi ca xam ne njaboot gi daal sant nañ njabootu sëriñ Gora Gueye ak sëriñ Ablaye Gueye gépp sant nañ cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul tug yam ñi ñaan ci doole yàlla ak yónnate ak sëriñ Touba barkeeb alxuraan ak xasida yàlla na nga daje tawfeex sëriñ bi ak képp ku la ko yéene daraje Cheikh Sidi Muxtaar barke borom Daaru Salaam ak gaawaan wax ji nag mënut a gudd ndax moom mun noo wax ci mbooloo waaye comme daa yegsi ci ñun rek il faut ñu seer ci suñu yéene sunu kent moom mënuñ koo béral ndax suñu xol dafa sedd suñu xel dafa dal waaye ñu ngi ñaan yàlla ak yonent Serigne Touba daal lépp lu fi nit yéene jëf ak bëgg ko yàlla na ci daje sawfiix Serigne bi barkati Xaadim Moustapha barke borom Daaru Salaam ak gaawaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant nuyoo bi may nuyoo nag ma yi di jël sëñ Xaadim Mbàkke mii fi toog di kilifa maam Cheikh Anta Daaru Salaam bu lool wéyee maa ngi ciy jiital sëñ Afiya Mbàkke ak sëñ Sidi Mbàkke ak Baye Daa Mbàkke sama xol dafa sedd guyu ci liñ ma defal ndax bu ma fi amee doom ñu indi ko ci daara ji yàlla dogal sëñ Sidi Mbàkke mi fi nekk tey jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ñu wëlbati jébbal ko moo fi njëkk a wàcc ci daara ji ñu wëlbati jébbal ko muy ab taalibeem mu jàng alxuraan ba wàcc kaameel ñu toogal ko fii ay sarax sëñ Sidi Mbàkke mi nga xam ni ca mbaaxam ga ca taaram ba mbaaxam ga yëkkati ko fii yëkkati ko sëñ Afiya Mbàkke mi nga xam ni waa kër maam Cheikh Anta lañ mënoon na ba mu wàccee alxuraan mu bàyyi ko fii mu nekk ci football bi wala mu nekk ci naka su dul noonu waaye defuñu ko de man Aji Jaañ mii de dama nekk taalibe Serigne Touba boo xam ne fu ñuy waxee waxi Serigne Touba rek su ma ca bokkee su ma ci bokk rek dinaa ci wax te lii dama cee bokk ndax lii dafa sedd xol lool sëñ Sidi maa ngi tàmbalee nu yow bi aw ma sa fay ndax ci yow la tàmbalee waaye sëñ Afe mais maa ngi koy sant cant goo xam ne nii am na ab tàmbali waaye amul ab yemukaay ndax xale buñ la jox duñ ca def lenn amul dara luñ ca def man de defuma ca dara
baayam it waxaale wuñ ko dañoo yëkkati rek jox la ko moom mii su fekkonte ne mooy doxal daara ji lu lay asim daara ji du dox dara du fa dox ñëw naa ba ki sa kër nag ma lay sant bu baax a baax te di la gërëm te sëñ Fallou mais de li nga def ci moom damay ñaan ci barkeb Serigne Touba ak maam Cheikh Anta sa maam ñoom rek ñoo am sa fay keneen amul sa fay lii bu ma ko waxul rek sama xol du sedd ndax nee nañ ku la defal lu baax boo koy wax na nga xaar ba ay mbokkam teew kon suñu xaadim lii man maa ngi la koy séeréer man Mbène Diagne mi di talibé Serigne Touba bu xeewu waaye li ngeen ma defal dafa sedd xol sama torop sedd na sama xol sëñ Sidi man aw ma sa fay maa ngi ñaan ci kàttanug saa borom nga dolli ma ñaan dolli waa gone yëpp ñaan sama xol sedd na guyu damaa mënta wax waaye lii moom bu ma ko génnewul rek man duma gor yal na yàlla def jàmm defal leen jàmm ci kàttanug saa borom ci darajee Xaadimu Rasuul ci darajee maam Cheikh Anta seen maam sama xol sedd na guyu ci sëñ Fall mais ndax démb bañ koy indi man fekkuma fi maa ngi ci liggéey bi moo ko sëñ Afiya ñoo ànd ak sëñ Sidi mi indi ko ba ca kër ga boole ko ab kaamil ni wàcce nañ ko liggéeyam pare na bañ wàcce ko loolu rek dafa sedd xol maa ngi war ci barke borom Touba aw ma seen fay man sama xol sedd na guy yàlla mi am seen fay rek yàlla na leen fay ci barke borom Touba. waa di ziar sama mbokki bopp yi mooy dong daara yi nekk ci daara yi nga xam ne man moom laa féetewul maa ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar waa kuréel Xidmatul Xaadim kuréel 1 su ma tuddee Sëñ Fallou dina yóbbaale ñëpp kuréel 2 bi yëpp bëgg nañ ci njàng mi lool sant bi ngeen di jàng moom tubaarkaan waaye ngeen ñu gën a góorgóorlu rek xam naa soññe bi sax kàddu bi dañoo bett waaye ñun suñu ñëw soñ mu kenn ndax jaaruñu sax ci yoon waaye soññe bi daal sama mbokki tutànki kuréel yi Sëñ Fallou ak ñi nga àndal ngeen gën a góorgóorlu rek ndax xas day kat xas bu la lépp ngi ci biir kon nu ngeen ko gën a mën a bàyyee xel rek mu gën leen a gënal te soññee bi nag sama bopp laa jiital gis naa bi ngeen di doog a toog di tàmbali ci biir njàng mi am ñuy ree kooku nag motul muy tudd turam waaye bu mu ko dalati ndax xasida yi maanaam wàccuwaay wi ñu koy war a jox foo ko toll rek toll na fa nit a ngi toog ak magam wala waajuram wala ku nekk mu di ko waggar te xasida yi ci ëpp doole fuuf te lépp ngi ci biir xasida yi Sëñ Tuubaa doy na sëkk tey ak ëllëg ci lu nëbboog lu feeñ lu ñu xam ak lu ñu xamul waaye daal ñun gën a góorgóorluwaat la ngeen di samay soppe nag di samay xarit waa kuréel waaye maa ngi leen di ñaanal daal fépp fu ñu dégg jàngkat yàlla na leen fa dégg barakat Cheikhul Khadim Khadim Moustapha Sëñ Khadim wàcc na Sëñ Sidi wàcc na yéen a war a taaw liggéey bi yéen a ko war a dimbali ndax des na tuuti ci keram Xidmatul Khadim waxuma la tund wi waaye war ngeen a gëm ni sax yéen a war a raw waa Hizbut Tarqiyyah mi nga xamante ne ñun ñëpp suñu bët foofu la tegu te itte rek moo leen may fi ñu toll itte la rek waaw yéen a ngi ci jëfi baas bi sëñ bi mi ngi ciy soññee saa su nekk na ngeen ci gën a góorgóorlu bu jaree mirage ngeen mirage def ci lu ngeen am ak lu ngeen amul bu jaree bañ a ndékki bañ a añ bañ a reer Sëñ Tuubaa jar na lu ko ëpp ndax Serigne Saliou da daan faral di wax ne mu ne liggéey Sëñ Tuubaa bi du ci yërëm lu liir buy doog a judd ndax daa xam pay ga loolu nag ku ko xam war ngaa bàyyiwaat xel sa bopp bu baax te xam ne bu ñu goree xam ne lépp Sëñ Tuubaa la waaw lu ñuy gis rek Sëñ Tuubaa waaw loolu nag li sëñ am sa di wax des fois dañuy am fu ñu yam rek ngir dimbalee ko mbooloo mi waaye na ngeen xam ne daal sëñ bi doy na sëkk ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee di ko ñaan suñu borom guddal fanam loolu ci wéram doy na sëkk tey ak ëllëg ci lu nëbbu ak ci lu feeñ lu ñu xam ak lu ñu xamul giñ naa ko ci Sëriñ Tuubaa waaw na ngeen gën a góorgóorluwaat ndortee loo gis day xaw a nuru ay pakki-pakk waaye suñu borom bu koy liggéey bu lay fay nu ko neex la lay fayee Sëriñ Tuubaa bi mu koy liggéey 7 tonnes 500 yi mu bind dem ci géej gi ñu dugal ko ci gaal gi bato bi ñetti fan yi Ndakaaru nga xam ne dem na ba ci tukki bi muy misaal ci ne bi mu toogee ay melantaan yu toll ni cuuju ginaar sam jëmm ji moom fees ngir li mu xalaat ci jëmmam ni fii yàgg naa fi képp suñ borom wutal ko lool mu mujj di nasaatu sikro bi si kaayatan di sant
ba loola dañ kon ñun warunoo jàmbat warunoo xarab nan xam ni sant sëñ Tuubaa danoo war bu ñuy dund moo na war bu ñu dee moo na war ndax kat ñun fi mu doon nii bu ngeen génnoon fii donc ñu ne Sëñ Xaadim yàlla yóbbu na ko da jàpp leen ne liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn du ci dara lépp Sëriñ Tuubaa la ci lu nëbboog lu feeñ nag Sëñ Sidi la mu war a def na ko fa mu méttee jaayante na ngir Sëñ Tuubaa man lu ma am na lu ma ci xam ndax dama ko bëgg te Sëñ Tuubaa tax waaw loolu sëriñ bi rek lañ koy seeral xooluñu nag ku ñu ci tàgg xooluñu ku ñu ci gërëm waaye Sëñ Tuubaa rek lañ koy seeral waaye daal yéen tout tànk yi na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa doy na sëkk bu leen kenn xooy matal dara li Sëñ Sam Mbaye daan wax ne mbooloo jamono toll na foo xamante ni ndongo daara ji ñi yor leneen dañ leen di xooy matal leneen di leen xooy matal kàdd te ñu am or na ngeen xam ne li ngeen am moo gën lépp mooy or leneen lu waay am kàdd la rek daa nuru daa zone nii rek waaye du dara kon na ngeen xam ne yéen a yor or bi na ngeen ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ma féete mag nag ñooñu sañu ma leen a sax soñu ndax man dama doxut waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay tuutànk bi bokk ci kuréel gi ci xidma bi doon ay donga daara di sàkku ndimbal jàng yàggut diir bu gàtt la te yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci daara ji dégg naa fi suñu wayjur lim fi ci cant gi mu amee Sëñ Afiya waaye dañuy wax sax ci misaal ni suñu borom maanaam ki la jàngal alxuraan Sëñ Tuubaa sax wax na ko ni tuutànk bi nga yóbbu ko ci daara ji buñ ko tegalee ab alliwa ci poojam ba jàngal ko ba siin mimara nee na génn nañ seen géttu sawara yóbbu ko aljana ci ñaari waajuram kon loolu doy na sëkk mu mel ni ku am na kuñ fi wax ne jàngal nañ ko ba mu wàcc ñu ne buñ ko doon misaal ci araf wi la sëb sëriñ xamal mooy day mel ne araf wu ne junni nga koy fay kon ñun dabuñu Sëñ Sidi nañ ko oyofal nag nañ ko yombal liñ koy yombale mooy sax ci njub te bëgg lu baax loolu rek lañ koy dimbale dégg ngeen fii mu ne am na ku fi indi enveloppe loolu taxul muy def waaye Sëñ Tuubaa mooy mel noonu boo koy jëfal doo séentu pay ga waaye bu lay fay ci sama waaja ci Sëñ Tuubaa ku ci mos dara billahi lazi laa ilaha illa huwa doo jàpp kenn ku dul moom ndax kat moom moo ñu sant nañ bëgg ñëpp nañ jaamu yàlla ñëpp te seet ci wecc waaye day mën na booram de li mu wax ni ñemewut bor daa am pay ku ma lebal naaj ma fay la ker ku ma lebal ker ma fay la guddi koo ma defal loo man ma defal la loo mënut fii ci Touba Bousselil di jàng xasida nit ñëw foqati basan di nangu ko ngir jàpp ni boobu moo ko moom waaye boobu ay tuutànk lañu woon waaye ñun xam nañ liñ Sëñ Tuubaa jaral ndax gaynde sax bu taxawoon suñ kanam dañ koy fël ngir liggéey Sëñ Tuubaa bi toog nañ may nañ nit daayira toog di daayira di tàngal fee café benn waay jaare fële sotti ci biroom ndox jëriñ Sëñ Xaadim Géey ngi nee dane bu ci kenn meree liggéey Sëñ Tuubaa bi des na loolu nag day firi wax ja Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Mouhamadou Mbegere ba ko ay agresseur dabee te booba mi ngi woon ak jaasi bi mu ñëwee sëñ bi ni ko mbaa jëflante woog ñoom mu ni ko damaa merut kon ñun buñu mere kenn nañ bëgg ñëpp ngir Sëñ Tuubaa waaye rek Sëñ Tuubaa ku nu ko nar a xañ nañ ci teg suñu bakkan bii te xam ni lépp mooma luy nëb boog luy feeñ ci biir ak ci bitti Sëñ Xaadim wàcc na Sëñ Sidi wàcc na waaye ñun ndax ñun wàcc na ñun lañ war a def ndax ñun ñu ngi soññee bi nag waxuma ñi ma féete mag waa kuréel gi laay wax man ñii nga xamante ni ñoom laay taxawal ñooy samay waay man bañ naa ko ba sax ñoom laay jotaay sànq bi ñuy julli rek sëñ bi gars yi demee fee man dama leen ba leen mag ndongo yi man Sëñ Fall mais moo jiite tout tànk yi topp ci ginnaaw man daal yéen laa féete waaye bëgg naa daal ngeen bëgg Sëñ Tuubaa te xam ne lépp mooma bu kenn yàkkam ci dara ku toll ci jàng na nga jàng ku toll ci jàng métier na nga jàng métier lu am suñu borom jot Sëñ Tuubaa tënk na ci kunkaati man ci ni ndaw luy sàkku xam-xam suñu borom day mel ni dalay bologeel sa wërsëg kon bu kenn yàkkamti dara lu leen di waay di mën a jaay na ngeen xam ni ñun waa Maxaalixul Niiraan ak Xidmatul Xaadim ni ma ko waxee léegi ci nañ sélectionné kuréel gi ndax Sëñ Tuubaa yaara bi xanil muridina maxal fichnikal xachina wa samlajma defal samay taalibe ñu mel ni bokk ndey ak baay kon ñun ñoo bokk liggéey bi jàpp leen ni ñun buñ nekkee Dakar buñ nekkee Ziguinchor fii liggéey bi yéen a ko war a doxal yéen bu ngeen nekkee Touba wala ngeen nekk Daaru Salaam fii liggéey bi ñun ñoo ko war a doxal waaw bu kenn complexe loolu daal maa ngi leen koy ñaan di leen ko dagaan ngir jëm Sëñ Tuubaa sëñ bi maa ngi tuub kaddu sëñ Mbàkke Sëñ Xaadim moo ma jox ndigal rek waaye maa ngi tuub kaddu gi bu baax a baax a baax di jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu